حب شيقي تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء حب شيقي تجاني حرق قلبي في عمري دوما لشيق قباء حب شيقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والسلام على رسول الله. ñu ñëwaat ci suñu sëriñ Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waaye ci dajeem ak Seydi Ahmad bun Abdullahi al Hindi keroog ba mu duggee Makkatal Mukarram foofu nag le Seydi Ahmad bun Abdullahi al Hindi nekkoon xutbu boo xam ne mu ngi nekkoon ca Makka waaye mu bind benn baraawa benn notice mu jox ko bëkk néegam booba yàlla won na ko Cheikh Tidiane ca ba muy dugg ca Makkatal Mukarram booba Seydi Ahmad bun Abdullahi al Hindi itam dafa feebaroon wax na ne waroon na dee lu yàgg waaye mu ñaan boroomam may ko ba mu mën a gisee kii doon mbóotam dégg nga ci lañ ko xamal ne kii doon sa mbóot dégg nga egsi na aj sinam ca Makka mu ngi nii di dugg si ci Makka waaye mu ngi jóge ko fii aqsal maghrib gën gaa sori ci sow réewu sowu jant foofu la jóge ko ci la bind benn notice Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu jox ko bëkk néeg bi ne ko ngir mu yóbbul ko won ko ne ko mbootam moom moo koy doon moom Cheikh Tidiane léegi nag bëkk néeg bi mu xamee li nekk ci lettre bi loolu xaw koo metti mu tax mu xaw koo metti dafa ñëw ci sëriñam mu ne ko koo xamante ne musoo ko gis musul laa gis koo xamante ne itam liggéeyul la benn yoon man ma togg yow lu tolloog fukki at ma lay liggéeyal guddeeg bëccëg dégg nga yow nga ne kooku mooy kii doonu sa mbóot loolu naka la mën a nekkee foofu nag la sëriñ bi itam xaw koo jàjji ne ko amal teggin te addab yaa gulaam amal teggin amal yar yow xale bi mu ne ko mbir mi su fekkoon ne sama mbir la sama doom moo koy donn mu ne waaye lii mbiram yàlla la ku soob yàlla la ko yàlla di jox mu ne te yàlla xamal na makka yi boromam yaa ngi dégg mu ngi nii di dugg si ci biir makka te moom moo ko moom foofu nag nga jànge ci ne wilaaya bëri na ay cër dégg nga parce que Ahmad bun Abdullahi al Hindi xutbu la waaw te booba itam Ahmad bun Abdullahi al Hindi avant muy génn àddina wax na Cheikh Tidiane di nga dajawaat ak beneen xutbu ca Madinatu Munawwara kon Madinatu Munawwara itam amoon na benn xutbu bu fa nekk léegi ci nga xamee xutbaaniyatu ndekk ay maratib la su fekkee ne xamoo maratibu xutbaaniya yooyu nag yow mun nga am problème ci maqaama yi waaye Ahmad bun Abdullahi al Hindi xutbu la te bokk na ci xutbu wala aqtaab yi nga xamante ne moom la Cheikh Tidiane njëkk a donn moo tax boo demee ca booy bu njëkk bi bàyyi mu ne is jaat bi Seydina xutbul xutubi dégg nga moom Seydatuna Aïcha bi mu indee suñu sëriñ suñu sang bi nga xamante ne moo xutbu yi parce que jaar na ci xutbu yu bëri mu doon na seen mbóot te bokk na ci xutbu yooyu Seydi Ahmad bun Abdullahi al Hindi léegi nag mu ne ko buñ demee ba weeru koor walla weeru aj am fukki fan maanaam ashara dil hijja bu amee fukki fan damay génn àddina loolu ko Ahmad bun Abdullahi Hindi wax ne ko waaye maa ngi sàkku ci yow nga bokk ci ñi may taxaw ba niñ may dencee waaye dénk naa la sama doom dénk naa la itam di nga dajeek beneen xutbu ca Madinatu Munawwara soo demee di nga jot ci moom dégg nga lenn ci say càkkute Cheikh Tidiane radiyallahu anhu def noonu mu dem mu toog ba fukki fan ci zil hijja daanaka mooy bisu aj bi bisu tabaski bi Seydi Ahmad bun Abdullahi Hindi génn àddina ñu defar ko taxawu ko ba niñ ko dencee mu jëflanteeg doomam li muy jëflanteeg moom après mu continuer ginnaaw ba mu ajee ba noppi mu continuer Madinatu Munawwara bi mu continuer Madinatu Munawwara mu ziyaara maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ziyaaraam boobu nag ci la doon wër di laajte Seydi Abdou Karim Sammaan kooku mu ngi bokkoon ci tariqa Chadaliya nekkoon wali bu mag wali boo xamante ne ku yàlla may ay asraar dégg nga Cheikh Tidiane jëflante na ak moom
moo waxoon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dama la bëgg a tëjuloo xalwa ma cuub la dégg nga comme ba përëm nga ma cuub la ba nga nekk or loolu yëpp li mu ci jublu ci wilaya mooy mu soppi Cheikh Tidiane yi ba mu gën a foor ci wilaya gi nga xamante ne moom la nekk waaye ni mu ko bëgg a cuubee yëpp mooy dugaloo xalwa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu te Cheikh Tidiane dafa gàntaloon moom dégg nga ñu koy dugaloo xalwa parce que bëgguloon loolu moom daal dafa bëggoon a gis yonent bi ci lu dul nelaw ginnaaw googu nag ci la jëflante ak Seydi Abdou Karim Samman jël ci moom ay asrar dégg nga yu bari lu mel ni ki Musabbahatul Ashri ci la bokk ak yeneen dégg nga Seydi Abdou Karim Samman yeewi ko ñaanal ko yàlla mu delluwaat ba mu delluwaatee foofu nag la dem direct ca Qahira dégg nga Égypte ngir gisee sëriñam ba Seydi Mahmoud Kurdi dégg nga radiyallahu anhuma bi mu gisee Seydi Mahmoud Kurdi dégg nga foofu la ko Seydi Mahmoud Kurdi beesalaatale yaa ngi dégg tariqa xalutiya ba noppi jox ko ci ndigal Cheikh Tidiane ne ko man nu may jotee tariqa xalutiya ba noppi wala nu ma jëlee tariqa di ko joxe te man amaguma fatfu dégg nga foofu nag la ko Seydi Mahmoud Kurdi ne ko yow sa fatfu wala ñi ngay jox ñëpp man maa ko garanti man maa garanti ñi ngay jox waaye du yow foofu nag nga jànge ci ne wilaya nit dinañ ko jox nit ba noppi ñu garanti ne ko mëdët bi du yow yaay boromam waaye man maay boromam man maa la ko jox yow doo ci dara su boobaa nag li Baay doon wax rek wala abdukal qalam jaam bi dafa war a mel ni big bi rek ndax big am na encre am na lépp waaye buñ ko tëralee mënta bind faw nga bindee ko yow faw nga jël ko bindee ko su boobaa nag big bi mooy jaam bi waaye kiy bindee big bi nag moom mooy borom big bi dégg nga su ko defee noonu itam la Seydi Mahmoud Kurdi jëflanteeg Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waaye xam na ne Cheikh Tidiane mii am na lu ko yàlla jagleel lu kawe ci la ko jox ndigal ci tariqa xalutiya ba noppi garanti ko yaa ngi dégg tariqa xalutiya boobu noonu tariqa xalutiya boobu Cheikh Tidiane mu ngi ci jox ñaari taalibeem ñu njëkk a jox wird mooy Seydi Ali Harazim Barrada dégg nga ak Seydi Mouhamad Bun Mishri ñii la jox tariqa xalutiya avant yàlla di ko defal fatul akbar avant muy am itam yaa ngi dégg tariqa tijaniya su ko defee beneen yoon incha allah dinañ waxtaanee dégg nga naka la dajeeg Seydi Ali Harazim Barrada dégg nga ak xalwaatam bi nga xamante ne def na ko dégg nga njëkk avant muy am tariqa tijaniya dégg nga radiyallahu anhu allahumma salli ala sayyidina muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim من أن كان تابعا نحجادي ليس عنه يقب وشرح من أن كان مالك القطر قابرا العشير